Le meilleur en tartines et en cuisine. Joy, ñaar bëla de so. Wa. Joy. Ya ni nelaw? Ku nelaw? Yow? Da nga dafa déggu ma li ngay wax. La la wax. Socopain. Socopain. Daw nopal di nga ngi nelaw de. Da nga solo nak yow. Major liggéey bi fa ñu xolaat ko de. Waaw, suma soñon ni ñi togal do ci boutique bi ni, suba ba ngon, jaadotul. Dañ koy def ñaari car. Damay xey ba 15h ngay fanal. Lan? Fanam lu ne ci fanan ak couvre feu bi kan mo jënd ci goudi kula jaay lo yow fanan la rek goudi woru le lu ne ci goudi goudi da wour yow da wa fanan ci tolya far fay ci mbojjom ma te bobu nga gëna neew doole man mo suma ne fanan mo doy baay mo nga ne a sa xel nga ci baay dañuy waxtan bes bu mako valider di nga xam to dañuy waxtan ba baax na dina ci sak pexe lan xol señ jogé Bismillah. Assalamualaikum. Fi moy beureubu señ jogé. Mune? Fi moy beureubu señ jogé. Doom sa wax ji doko xolat. Beureub moy bammel di. Fi magasin la. Ah ñu ngi jéggul mo. Lu doono seen tank? Ah ñun de dañu dégg yu baax yi ngay def ci koñ bi. Waaw. Ñu non xal ñu sét ci señ bi. Mu japp ci ndogé yi. Ñu tam di joxé ndogu fi quoi suñu talibalé ak boru ri rus koñ bi li né. Da fay tam di joxé do. Yes lu wad. Waaw ak beuru margarita bi mayonnaise adjabé buñ ci amone ñaari soyi dañ koy mëna yob ba koor té wo ay jaar yépp waaw man mëna ñoo yob ba koor waaw doom tek lu wéri xamé nga ma non je te rappelle quelque chose da yay ménager au sein kayta bi waaw man la woné mais fofu jogé na fa nak da daal donc ko yor mu daano ko yor mu daano na nga baye xel ci lama la waxon daw dé mo jël séras ci korité gi dé da ngay nuru ak baye dé Dedway yow xam nga luma la bëgg xamal ya ngi toñ de dama bëgg ngeen bay seen yi ngeen di def na woro dégg li ma la wax bu baax yi ngeen di def amna ñukay def xam nañ leen bu baaxa baaxa baax bay leen dumbu bo bay faalé papa ñi ngi dégg ñun xamé nañ bay faalé bu baax ñi ngi déggul de dégg la yow mom waxuma sa yow ba nga nek koor 15 jours la gën seen bir té li ngay wax andu xam na wéro yow mom jëfë ndigal bayi téré mo ñu fi andi sa ya ngi dégg doom nu ma leena jox man ngeena dem bu bay faalé ñoy ma jox leen lepp yow sisu man nga dé bunduk bu mag nga yow yow ko nan bunduk dom xam nga luy bunduk bay bunduk yi ne bay bay eh boy eh bunduk nga yow wa jam ak xewal bunduk bunduk u ci taxone sama buntu bitik na ma bunduk dina ko bunduk solo bon ah ko ñom ñu ne bay fal nga ne ñay bay fal waxuma la lool yep yi ngay wax waxuma xam nga luma lay xamal xam na suma fi nekul won da nga jël li nek fi yep jox len ko ndax da nga waye ni may wax ngay yoot ay pot mayonnaise ak chocolat war nga len ko jox ngay ñu nan la jeewrin ngay sindire yow xam nga lu ci jeewrin jeewrin bop la xam xam yow da nga waye ni ngay bunduk nga re ko nan bunduk mané ko nan bunduk jox ma mark lu daj daju ma dara jox ma mark man nga nan bunduk bam ha bam am dorol sa bok dorol sa bok ma ñu mo dooré gañu wallahi suma dooré dama lay gañu dorol sa bok rek Cok ma mayones adjama adjil ma kango ananas adjil ma orange bi wa
koor gi da fay ñew dina bëgg wajjal xalé yi mënuma jubal ak ki ba par do jubok sama surga ki de sa surga bi da koy yamale xamako may kat ah de da man dama ko tek ni anjil ko dal ki dama ko fa jox jox ko sikki mom bi ko ko wara watal na sikki bi sax na torop nako wat ngone nga ba xana bi mom dang koy fay carnet bi rek am ben problème carnet bi rek list bi rek na ba yo bindal nga may xol sa sikki bi mata wat joxo ko sa sikki bi ki mom war ko ko wañi sikki mom bi nak ah dafa karawé te jamono ji neexu yow la neexul de ta corona bi mom dara wut tak fen añu ko sikki mom bi di fonno yow da bu lay baye ci bitik du jall mom non sa sikki mom sax nga war ko xati ba xey jamba fi won yow banala bi ci wolo mom dama wala dekk bi setanu mo ko nan setané na waxuma yow setané nga dem né setané mo ñu bolé rek ana bejjini ana sungu fi nga doon sungu ak reen ya lan la jari way war nga ci japp de sonuna de sama mayonnaise bi sama chocolat dara jarutu essay dama xox yow li ngay jaay rew mi bëgguñu ko wa rew mi soko fay lan xam mom lañu bëgg yow chocolat bi ngay jaay ci bopam da xol diiw gaangi ci kaw ni teum han man li talalé kenn xamul lu muy nuru war nga ci japp de dina la demal patisen gis ak omayis ñu jox la ay bagage ngay jaay nekkat ci yow soko pain aja kango dolli len ko dolle ko dama may sa numéro dina la wo supprimé won nak way nako dougal la liste blanc eh da nga jatt ko affaire bo yore témèr de ya nga man simba kat nak lu ko touro nga lax ni xol ko eh jamba eh wa yo mono bay di occasion wo ci sama retan nga ci retan na del créer ce retan bu bali wi précipitation yi baax bu ko defé li soxna ci wax deug na synthétique bi bañu jeng da nga mer wa wala doxante de ñewti ne waye defal dank rek sen bruit lay bënd ngeen xam bëgg na jigen torop Jogoy Monsieur le maire Excel Ah li de surprise la Excel Je vais ça Ah tan def ma surprise Non Peter Cossès Non bana Ah li de man la waron nak Monsieur le maire Daf la waron ci ay fan mais fan biñ tollu man la war deug mo dox ko deug la parce que xam nga Jogoy ay xala buñu entrepreneur am jom am pass pass ci liñu def melni yow kon dañu wara jog pour jappalel len deug la parce que rewuma mbir li nga nek ci quartier bi dene kay digna lepp lu baax lañ fi def lepp so selo sax ñepp sa boutique lañ jëm lay deug la lool amna su ndax jamm ji ngi len may reuy kon bokk su ko def lu melni war na ma deug la te sax récemment rek sama ben xal adjoint bi mo waxtana ma nan ma da nga wara jogey pour auto ko audience man ko jogey auto audience jog la man ko jogey may joge sama tank set ko mom su mo ko seté set ay jafé jafém ci ligéem deug la ma sen mako fajé deug la man nak monsieur le maire xamna né amna kersa sax di la wax yenn yi bu légui ni dama am kersa ci yow waye man sama jafé jafé lén kessé la djouti biñ may daggal la bëgg mu dag ba bu set ñeen fokk tamit ci bitik bi soko tambali mom jogey lolou nga wax no deug na sa wax waye jogey juti mom nañ ko baye ri ñukoy fay réservel na la lo xamne nak tay bu sé nga xamne mo upp juti jerejeuf avantage yu bare bare jerejeuf deug la te ni nak xam na ko trop li nak do te mukk haram wala jogey ki ya ko mom xam na ko trop nak waye li ñëw ëpp doolé jerejeuf na bëgg na nak sé nga ñëw fekk sama ci parti bi and liggéey and defal gox bi maa ngi sa ginnaaw loo ne maa nga ca loo néewul néew ma ca joxal ma ko siwo soko pee kontaan naa ci yow trop léegi nag su may gëlee naa yebal sama benn booye kenn su ñëwee indi lay affiche très jëf xam nga boutique bi yàññi na moom kenn du werante wu yàññul waaw dañ koy gën a yàññal très jëf waaye nag yokk yaay njaay ji mooy affiche taf samay photo fi lay wax nga dëgg la yaa intelligent kon jeex na tag kontaan naa ci yow moom jeex na fii yaa ko moom fi yaako mom yow loy ñangal ak mer la xaar ma jox la sa ñamu bëtt sax mo lool jogay yow xana do réfléchir jogay ki daf la bëgg jënd
waw da la ragalé xel gis nga bu lu bëggon jappal deug dalay may audience wola ah dalay da la ragalé xel ya muy deug xamna élection ñëw na mu yaakaar am koy jappalé jogé yu mo nekk mère yow won nga nekk mère ko ñëpp la bëgg ñëpp ay ma ñor yow ki yow la waw mais légui tu es intelligent pourquoi pas xala da ngay def cours du soir waw fo jël xaas boy fayé hein ban classe ngay def cours du soir deuxième bayil wala nga jox ma marte bobu jox ma marte bi wala nga bayyi mang koy bayna bu yag Allah koy jangi do mako wax